wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa lana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. bokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di dokkeel, ñu ngi leen di balu àq te di leen fàttali ñu bokk di dolleeku ak ragal yàlla fu nu toll te sori tere sunu borom bi. gannaaw loolu bokk yi jikkoo ngi nii di jikko ju mata moytu ci jullit, muy jikko yu rëy. sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne fu mu nekk ci sa xol ak lu mu tuuti tuuti doonte dafa tuuti ba tolluñ fepp sarra, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na boroom du tàbbi aljanna. te fepp sarra lu woyof la, ñu ngi màndax ak woyofam ak diisaayu xololoon, waaye lu ko gën a tuuti xol bu mu nekk boroom deewaale ko, boroom du tàbbi aljanna. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. moom rëy jikko la joo xam ne bon gi mu bon moo tax ku ko jikkoo foo ko fekk boroom du ko nangu, daf koy miin. jikko ju nekk dina gis nit jikko woo ko nangu ko ba mu des rëy. waaye nag am na màndarga yu ñu koy xame, am na màndarga yoo xam ne ku ko màndarga woo ñu xam ne dangaa rëy ak loo ko miim miim. bokk na ca boo fekk ku rëy du nangu dëgg, rawatina dëgg buy feeñal ay njuumteem ci biir mbooloo. daf koy miim, mooy ki dul nangu ay njuumteem ak doonte xam na ne dafa juum du ko nangu ndax dafa rëy. ki rëy dinañu ko xàmmee ji loo ko jox ci daraja, loo ko defal ci teraanga du tax mu sant, ndax dafay gëm ne yeyoo la. te loo wàññi ci cëram mu metti ko du ko xeeb. ki mel noonu kooku dafa rëy. rëy ak mag bu sunu borom doonoon kuy soli yére ñu ne ñooy ay yéreem, nee na ku ko xëccoog moom mu sànni la sawara. bokk na ci màndarga yi ki rëy mooy kiy xeeb nit ñi di yëkkatiku ci seen kaw, foo ko fekk itam du ñeme waxkatu dëgg. ña ko yëkkati doonte xam ne na lañu koy waxal ci jikko du wérul du dëgg itam ñooy nekk ay soppeem. rëy mooy dëgg doy, rawatina ci sunu pénc, ndax nun dañuy yëkkatiku ak di rëylu ci jëf ju ñu jëful, te yëkkatiku ci jëf ju dul sa jëf ak doyadi la. bokk na ci màndargay rëy, ku rëy dafay fonk damu ak di tëskiya boppam, di wane ne ku jub la, ku sell la ci kanam nit ñi, di wane askanam. ku mu bokkulul aw askan mu xeeb la ci saw askan. su ngeen bokkee askan wa mu wan la ne moo la gën a jege ka tax ñu tudd askan wa, loolu ci sew bi ko la bokk. Ibnu Abbas radiyallahu anhu ne soo nee nit ki maa la gën a tedd na fekk nga gën koo ragal yàlla, ndax kenn mënu la gën a tedd kenn ci lu dul ragal yàlla. loolu ñu ko jàng bari na, waaye nag bakkan moo tax nangu ko jafe. waaye nag soo nekkee ku suufe jikko, bu ñu daja xeebee te fekk mu nekk ci yow bu mu la nag bàyyi nga xel ci ne xol bu rëy nekk amul ragal yàlla. rëy ak ragal yàlla du ñu bokk daje ci xol. koo gis mu ragal dëgg di xeebaate, nekk ku ñaaw njort, di wax lu dul dëgg ngir yëkkati boppam, gaaw a mer di foyantoo, kooku ku rëy la. ëpp ci jëfam jëfi njësam lay doon, lu mu jëf bëgg ñëpp yëpp su dee lu rafet. bàyyi xel ci ne sunu borom ku bañ ñi rëylu la. innahu laa yuhibbul mustakbiriin. te li nga yëg ci sa bopp ba tax ngay rëylu xéewalu sunu borom la mu la ca jox ba tax nga yëg sa bopp joxoon na ña la fi jiitoon lu ko ëpp fuuf. fàttalikul ñooñu ba ñu rëyloo fa mu mujj ak ñoom, muy rëy ci alal, muy rëy ci kattan. anañu tey borom bi nee na xanaa doxu leen ci kaw suuf si ngeen xool ñi leen fi jiitu woon ëppoon leen kattan ak alal ba ñu rëyloo bew fa mu mujj ak ñoom. xanaa gisi leen ñooñu ñépp ngi ci biir suuf si di xaar ëllëg. Abu Hurayra radiyallahu anhu nee na yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñett ñi nga xam ne sunu borom nee na du wax ak ñoom yawmal xiyaam, du xool bëti yërmandeem yi jëm ci ñoom ba noppi dig leen mbugal mu metti. ñett ñooñu bu rëy ca la bokk. mu waxaat moom sallallahu alayhi wasallam ne ñiy féttéerlu di rëy ña nga sawar, borom kattan yu néew yi miskin ya te di jullit ña nga aljanna. mu ne waa ji du deñ di yëg boppam di rëylu ba ñu mujj boole ko ci ñu féttéerlu ña ba la leen dal yëg sa bopp di yëkkatiku ak di rëylu ci jikko yu ñaaw yi la bopp. Jaabir ibn Abdullah radiyallahu anhu yoon saa sam nee na boroom jikko yu ñaaw yi yamal xiyaam
duñu ko jege duñu ko gis moom sallallahu alayhi wa sallam te way texee di ñoo dul gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ko dul jege. bokk yi ki rëy rëylu di jikkoom kooku fàtte na cosaanam xalaatul ak mu jëm ëllëg. kuy fàttaliku sa démb di xalaat sa ëllëg doo yëkkatiku doo rëy rëy. xamoo ne bari na koo xam ne la mu gëm ci boppam ba tax koo rëy su bàyyi woon xel ñi ko gëmul du rëy rëy. te li nga yëg ci sa bopp ba tax laa yëg sa bopp am na ko la ca noppal mooy ki la xamul. moom yëgul ne yaa ngi àdduna sax bay rëy rëy. noo mën a toll soo génnee ci mbedd mi am ko la laaj te yëgal na yaa ngi yëg ci sa bopp loo xam ne ump na ñëpp yow doomu yaa ngi yëg ki tawat xam na loolu. bàyyil xel ci ne soo génnee ci penc bi ñu baree lay gis waaye bokkuñu nu ñu lay xool. am na kook bu sañoon di yow ngir naw bu mu naw sa jikko te mën naa am daf laa umpule waaye mën naa am la muy xalaat ci yow nekkul ci yow. waaye am na koo xam ne dafa seexlu sa jikko ndax dafa xam ci yow du ump ñu bari yow nga defe ne daf laa ñee. ku dul bàyyi xel ñaar ñi sag nite des na. kon kawe bi yéeg ba mu tax nga xeeb suuf ci moom ngay mujj. ñi ngay xeeb ci nit ñi mën naa am na ci ñoo xam ne ci seeni loxo ngay mujj. moom la suñu kilifa bu baax ba doon misaal ne soo doon dem aras ak a ñëw nee na nit ñi fii lañu lay xaar soo dellu see wax lu dëgg ñu wet wax ju rëy la wax ju mat a bàyyi xel. te mën naa am ka koy weddikat ba ngay dem aras moom ma ngay suqew fasam nga dem aras dellu si wax lu dëgg mu wet li ngay gëmee loolu. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom yónni woon ci nit ak jinne daf daan wax bu noppi musrikoon yi di ko yéej di ko reetaan naan waaw maasaa xaal alifa waaw lan la waxat sax ña ca des naan ko innaka la majnun yow da ngaa dof te moom la yàlla yónni woon ci nit ndax ki la umpule soo ko waxul sa bopp ba mu xam la ba nangul la soo yëkkati ko fi kanamam dof la lay jàppe. xam nga ne même ñuy def daxaw ci diine yi am na ci ñooñ loolu yeexal na seenu woote ndax nit ki li nga ko fekk mu miin ko gëm ko bul ko xeebal. soo ko bëggee woo ci diine soo ko xeebalee xeebal nga boppam la jëy yëg te nit boppam daf ko jege. même soo fekkee muy jaamu xërëm bul ko borom. kon bokk yi dëgg yëkkatiku mooy suufeel sa bopp. yonte bi sallallahu alayhi wasallam su ma sala toog ak saaba yi amul lu ñu koy ràññee ne moom la yàlla yónnee ci nit ñi dafay mel ni kenn la ci ñoom saaba yi ba doxandeem su agsee su ko laajtewul du ko xàmmee ci biir saaba yi moom sallallahu alayhi wasallam ngir woyofal bu mu woyofal boppam daan na faral di wax ne man jaamu yàlla la di ndaw. Luqmaan bi ngeen di dégg bokk na ci ndénkaan yemu dénkoon doomam de noonu na ko bul xeeb nit ñi bul rëy rëylu ci kaw nit ñi. mu ne ko xamee ne suufeel mi ngi bokk ci jikko yu tedd waaye rëy ak naw sa bopp mi ngi bokk ci jikko yu yées yi. waaye bokk yi kii rëy di xeeb nit ñi di naw jëfam di naw askanam kooku bàyyi ko ak àdduna ak waram. wari àdduna ci doomu aadama mi ngi tàmbali su la joxee ba nga bew mu xëy xañ la ba ñëpp di la yërëm. su la joxee wér ba nga yëg sa bopp mu xëy boole la ak tawat ba loo mën des la ko def. soo faatoo ña nga daan xeeb di rëy ci seen kaw ñoo lay sañ tey fu leen neex jëmale la te doo ko sañate ñoo lay yanu teg la ci koosu bàmmeel dugal la ci biir bàmmeel bàyyi la ci biir bàmmeel def dox seen yitt. bàyyil xel ci lii bàyyil xel ci ne bàmmeel kër gu yéema boobu nga xam ne ku fa dugg rëccu rawatina ku daan rëy lu ci dundam. kër googu nga xam ne ku fa def ñetti fan mu soppi soo mel nga rëccu lu bari rawatina jikko yëg jikkoo woon ci àdduna. kër googu ku fa dugg yàlla ku fa dugg rëy bu nekkoon ci yow di nga tàggu moom. te bokk yi rëy li ko tax a bon mooy jikko yëpp moo ci gën a jege bokkale sunu borom. mooy dëgg bëgg àdduna te bëgg àdduna mooy bopp ñaaw te yëpp mooy dëgg ñaaw jikko. Jaabir ne sallallahu alayhi wasallam nee na muñ ak dékku tooñ di ko baala ñoo gën ci jikko yi te ko rëy mënu ko. Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na sunu borom sopp na lool jullit bu rafet jikko te tabe waaye noonu la bañe ku ñaaw jikko te nay. ne sunu borom jaam bu mu bëggal yiw dina la xiir ci ngay dox ci jikko yu nit ñi di dox ci seeni aada. te bokk yi fitna ju doomu aadama jànkuwante ëllëg jikkoy tay moo ko teg. waa sawara seen jikkoo leen fa dugal waa aljana seen jikkoo leen fa dugal. yàqar naa li ma rek wa say